asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar ci saabal tomb net tey la talaata fukk ak juróom-ñetti fan yi rakkaati gàmmu atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi dëppook talaata fukk ak ñetti fan yi décembre atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar tollook juróom-benn fukk ak benn fan yi lolli xibaar ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fés. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fës ci xibaar yi ngombalaan ga leeral doxalinu politique am Amadou Ba dikkaat na ci yoon yu jàmp yi Macky Sall teg ngir jàmmarloog jafe-jafe yi saa Sénégal yi dalee ko ci njëgu dund bu kawe bi jàpp wala mi xëyu ndaw ñi mbay mi soxla askan wi añ si ngombalaan ga mbirum ñetteelu kay gi fësoon na fa loolu démb ci altine ji fukk ak ñaari fan yi décembre atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñaar bi yoon nag Mimi Touré moo dellusiwaat di sas njiitu jëwrin yi Amadou Ba moo xam la ci kanamu àdduna sépp ne njiitu réew mi Macky Sall mënula bokk te warula bokk atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñeent wér gu yaramu Pape Alé Niang mbootaayu saabalkat yi kàpp bind nañu ab bataaxal njiitu réew mi Macky Sall ñu koy xamal ne su jëlee fafal naa wuti USA di suufu perte ci kàddu na bàyyi xel ne wan na ginnaaw jënn doomu saa Sénégal juy xeex ak dee ci lalu ragloom ci Ndakaaru bokk yi li mooy taxañu xibaar yi bés ko teqal ñi des ndal ci ñaareelu xaaju xibaar yi benn ponk rek la di xibaar yi tàggat yaram yi buñ ca noppee xibaar yi buur ñu daal ñaanalante Mame Cheikh Mbaye moo fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen jàmm ci xibaar ci wolof di leen jaajëfal bu baax ci safoo ak ngeen safoo seen xëtu yéenekaay bi njëkk ci yaatalu xibaar ci làkk wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci rajo Jàmm FM ci noto guy jàmm ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tàmbal ñeent ak ca Mouhalim info ak kippaanga whatsapp gu canal info ak ca Bambey TV ak Sa Touba TV mbokk yi kon xibaar yi des koy doo rek lu soxal jëwriñ ju njëkk ji di Amadou Ba dikkaat na ca ngombalaan ga ci tey nguur gi ñu teewlu ci Dame Bamba Dieng nu mu gën a yaatoo. ci ay kàddoom nee na Macky Sall wax na leen ñu jàmmaarloo ak jafe-jafey dund gi mbënn mi ak itam fexe ba nit ñi am liggéey ndax lekk yomb ci gàttal daal taxaw temm ci te askan wi ci tënk ñetti taxawaay yi mooy seen mbébét ci nguur gu yees gi ay jëwriñ yuy dëggal li ñu jot a def ci réew mi li ñu jot a jëf ci réew mi fexe itam ba bàyyi xel càkkuteef askan wi samp nguur gu mën a jëmale réew mi ci ak suqaliku Amadou Ba nee na teg nañu ay jéego ngir dëggal naa li nguur gi jël na itam ay dogal ngir wàññi njëgu dund gi nguur gi itam yëkkati na lu toll ci juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ci tam ñareet ci atum ñaari junne ñaar fukk ak ñaar ngir jàppale askan wi te ñi ngi góorgóorlu ngir suqali yeneen dëkk yu mag yi ci sumb yu mag yi jëwriñ ju njëkk ji àdduna itam ci lu jëm ci kaaraange lënd gi Dame Bamba Dieng ngir saabal. di ko jaajëfal bu baax moom Dame Bamba Dieng ci xibaar yu wér te leer yooyu ñetteelu kay Mimi Touré wax na ak jëwriñ ju njëkk ji ne mu dëggal ne Macky Sall du bokk ci jongante atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñeent yi Serigne Bara Gueye dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. li fi gindey mbill ji waxul ci coowul ñetteelu kay day mel ne coow li day wéy ba atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñeent waxu ñetteelu kay jugaat na ca pencum ndawi réew mi altine ji fukk ak ñaari fani décembre Mimi Touré moo ci doon waxaat ak jëwriñ ju njëkk ji doon yooyeli kàddoom di wax ci ni mu fas yéene liggéeyee ñetteelu kay danoo war a jox gëdd ndey sart réew mi te bëggoon naa xam du man dong it ndax Macky Sall dina wàcc février atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñeent ndax ndey sart réew mi wax ne kenn mën la def lu ëpp ñaari kay yu tegloo yow njiitu jëwriñ ji yow boroom xel mi te xam naa ne di nga ma tontu lu leer xaarnu nag nga ne nu duma ne waaw duma ne déet di kàddu yi Mimi Touré bu nu sukkandikoo ci moom su Macky Sall fasee yéene wàcc atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñeent li Amadou Ba tëral doonatul ci fukk ak ñeenti weer waaye ci fukk ak ñaar lay doon ci noonu war ngaa leeralal saa Sénégal yi ci loolu wax na it njiitu jëwriñ yi nee na takku fitam te dëggal ne njiitu réew mi Macky Sall mënuloo def lu ëpp ñaari kay yu tegloo. mi ngoog doonoon Serigne Bara Gueye ci kaddu yi ma tuddee ko mënoo fi woon a ñàkk Guy Marius Sagna xamal na Amadou Ba jëwriñ bu njëkk ji ne kaddu yi mu yëkkati dara yenn wu ci maanaa soxna Momi Diop dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. Guy Marius Sagna du bàyyi dara saa su amee pexe ci wax dëgg Macky Sall ak i gàngooram démb ci altine ji ba jëwriñ ju njëkk ji jooyalee ay kàddoom ba noppi. moom jàmbur bi songu ne Amadou Ba ci li mu wax ne nguur gi dafay sof ci li fi nekkoon ngir wéyali mébétam mu xamal ko ne li fi nguur gi liggéey ci at yi wees li mu jur mooy ndóol ay jàngoora ñàkk gu tar ak xale yuy génn seeni réew ngir wuti lu ñu am ak ñoom seen.
waaw Kumba soxna Momi Diop kon ñu wéy ba tey rek wax lu soxal wérgu yaramu Pape Alé Niang waaw mbootaayu kuréeli caabal yi di kàpp gi ci woo njiitu réew mi ñu teewlu ci Serigne Mor Mbaye. yow njiitum réew mi jamono ji nga jëlee fafal naaw ngir dem biti réew di fa sowo piirte ak wax sa xalaat booba yaa ngi bàyyi sa ginnaaw doomu Sénégal Pape Alé Niang mu toll ci diggante dund ak dee tëdd ca lalu rak lépp Ndakaaru waaye sunu yaakaar jàpp nanu ni ak sa jos benn la te mooy mu dund ba wéy di doxal bu baax piirte gi nga xam ni nag moom la ma sa doxal ci liggéeyam bii di saabalkat te mësuñu ko ci xoqatal wala tiital ko njiitum réew mi di nga des ci mboor te yaay nekk itam nag lu yàggul dara niki nit ku téye ndungu siin ab saabalkat bu def kem kàttanam ngiri ndam ci atum 2004 bi nga nekkee woon jëwriñ ju njëkk yaa joxe woon ndigal ci ñu tëj benn saabalkat diirub 20 fan ak benn ci atum 2022 yaa ngi ci yoonu bàyyi beneen saabalkat mu faatu ca ndungu siin ginnaaw diirub 40 fan yu ñu ko tëj ci parparloo ak jaay doole ak cër bi ñu la jox yépp nag du teenu wax la lii baal nu waaye lii ci sa mboor lay bokk ak ndonok sa njaboot ci àdduna sépp nag sa tur ak sa jëmm dugg nañu bu baax ci ndono lu sak njaboot ndaxte daal danga tëj ab saabalkat ci liggéeyam yow njiitum réew mi ngir nag yëgal la bataaxel bii nu la bind dina àgg tamit nag ci yoxoy say gan yu bari yooyu fekki Washington ngir ndajem réewi Afrique yi bu Pape Alé Niang faatoo wala mu ñàkk lenn ci cëram ci xiifal gi mu nekk nag ngir sàmm ngorom te aar piirteem li nu jàpp mooy yaa doon ki ko waral ci kanamu yàlla ak nit ñi di kàddu yu jóge di kàddu yu jóge ci mbootaayu kuréeli caabal yu Sénégal seen mbokk Mor Mbaye saabal toog mu nekk. mi ngoog Serigne Mor Mbaye di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk yi kon bala ñoo jeexal xaaju xibaar bu njëkk bi rek dañuy dikk ak yéen ci xibaar boo xam ne naqari na lool ci dawkatu liggéey yi ak ñii deya ca Parabu Ziguinchor sart ya dafa soppeeku jële nañu fa neex ga fa amoon léegi fulaak fayda moo fa am ak yoon wuute nag la fa nekkoon ni ko bindkat bu saafaraas bi waxee sul juy ne waxtu mooy waxtu laata waxtu du waxtu ginnaaw waxtu du mës a doon waxtu ci loolu nag ci la ñu teg genn noste goo xam ne luy dugg ak luy génn ci liggéeykat yépp dañu koy def ki ko def nag di Ousmane Sonko di njiital fara bu Ziguinchor mbokk yi kon lii mooy jeexal xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen nekkee ñu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk wi lay doon. mi ngook di jaajëfal bu baax maam Cheikh Mbaye mi fara ci xarala gi bokk yi kon ñaareelu xaaju xibaar yi ni ki ñu ko junjee woon benn ponk rek la di xibaar yi tàggat yaram yi ñu waru ci ànd ak Serigne Amsatou Fall Amsatou ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ana tey lu indil gaañ ci xibaar yi tàggat yi. jërëjëf Serigne Asbil Kane noo ngi lay fay nuyoo di nuyu bu baax bokk yi nuy topp ci Saabal Toobu Net xibaar yi tàggat yaram yi sëñ Asbil nu door ak Sénégal léegi mi ngi fukk ak juróom-ñeenteelu toogu ci toftalek kuréelu coupé gu àdduna sépp di FIFA. Iliman Ndiaye àdduna mooy xamle ni kubu àdduna si jànge naa ci lu bëri rawatina ci jogante yu mag yi. Ronaldo itam àdduna ci ndaje muy war a dox diggante France ak Maroc muy xamle ni bëgg naa Maroc boom waaye nag yaakaaruma ni dina ko man ndax France bargu mag la gu defi jalloore. am na ay caabali tàggat yaram yuy njurumtu ne Carlos Ancelotti moom moo nar a wuutu tiit ci bopp baruk Brésil gi. wax nañu ne jot nañoo doori waxtaan ci seen biir ba Ancelotti xamle ni dina jàppandi ci weeru suwe wi dikk. ba tey nu dellu si fii ci réewum Sénégal Moussa Konaté di wërekatu digg ca baruk Sacré-Cœur moom la ñu jox raayaw wërekat bi gën a xarañ ci weeru novembre ci jongante Sénégal yu mag yi. kii di Naby Lay Souma di wërekatu digg ca baruk jamono gu Fatick moom la ñu jox raayaw kuppekat bi gën a xarañ ci weeru novembre wi ci jongante yi Sénégal yu ndaw yi. Rafael
Rafael Leao bëgg la yokk ak pasam sëñ Asbil fële ca Milan lu weesu atum 2024 Chelsea Manchester City ak Real Madrid ñoom bëgg nañu ko jënd Milan nag mi ngi laaj lu toll ci téeméer ak juróom fukki tamdreti euro sa Mexique bii di moom César Ramos moo nar a jongaru xaajub ñaareelu daytal coupe bu àdduna si war a dox diggante France ak Maroc suba lay doon Daniel Orsato moom mooy jongaru diggante Argentine ak Croatie ci xaajub ñaareelu daytal yi Barouk Bayern Munich mi ngi waxaale Konrad Leme ngir jënd ko ci atum 2023 bi ba tey moom Bayern Munich moomu mu ngi xool nu mu indee Carlos Navas ca Barga ngir mu wuutu Manuel Neuer diirub muy wér Barcelone moom mi ngi seqi jéego ngir jënd sa Maroc bi di Assane Ounahi di wurekat bu xareñ lool def jaloore yu mag ci kubu àdduna si Serigne Asbil lii moo fi nekkoon ci ay xibaar soxal tàggat yaram jaajëfal mbooloo mi doon topp xibaar yi ci Saabal tomb net ñu ngoog di ko jaajëfal bu baax jaajëfal mbooleem jàppoon ci liggéey ba mu yemb dalee ko ca bindkat ya ak toppkat ya Serigne Bara Gueye moo doon lotaabe xibaar yi Serigne Mame Cheikh Mbaye moo fari woon ci xarale yi bokk yi kon nu yendoog jàmm nag des koy suuxat